Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi ñëw fi di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñu ñëw fii tey ci benn saltige sëñ Modou Maro ñu def ko ni ñu ko daan defee sëñ Modou nuyu nañ la salaamaaleykum. waaleykum salaam Baye As maa ngi lay fay. Mbaye ngay am jàmm. waaw maa ngi sant bu baax di la sant di sant mbokku la. sëñ Modou tey ñu ñëwoon fii di ko def ni ñu ko daan defee saa su ne. ndaxte olof Ndiané la lii guléet la du ne guléet la olof Ndiané lu yàgg dëgg la waaye ndox fi mu daan taa boo fa demee fekk fay teg ñu ngi ne Modou tey lii ñu ñëw tey bëgg a leen lu bari loo xam ne tey lan la nga xam ne moom la suñu Modou gën a nekk volonté am loo xam ne ku fi ñëw tey sa aajo faju. waaw balaa ñuy jàll fenn maa ngi nuyu mbokku àdduna nuyu mbokku Sénégal nuyu kilifa diine yi nuyu kilifa aada yi di leen ñaanal jàmm gudd fan yokkute wér gu yaram waaw maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn waaw Baye As question bi am na solo maanaam man li may faral di liggéey li ma gën a xëy waaw mooy maanaam ci ñett première waaw ci côté saytaan yi deuxième ci côté sampu nit troisième waaw ci côté kayit ci côté kayit gon Modou mën nañoo wax ci kay mbiru kayit ñu njëkkee foofu ndaxte jamono yi léegi jeunes yi kayit moo leen di jamono ji léegi foo dem ñu naan kayit ku fi bëggoon kayit tey bëgg a tukki wala ñëw tey bëgg a di wuti ay examen mu te nooy def ak moom. maanaam koo xam ne yàlla dogal na nga jaar ci saltiki Modou suñu jëflante ci wàllum kayit di nga sant yàlla bu baax a baax di ma sant ndax problème mu kayit moom vraiment am naa ci tegtal yu bari yoo xam ne defal naa ko ay nit yooni ñuy gis ay résultats ci côté examen daaw yaakaar naa ñeenti élèves ñoo ñëwaanoo ci man ci benn suur bokk benn famille man ne leen bu soobee la mi ngeen am bac ñëpp a am kenn sax amul deuxième tour ñëpp am devise daaw ñëpp am devise waaw ren bi incha allah bana am naa benn fii Dakar fekk ma ñëw Dakar kooku am na devise ñaareel ba dëkk ba ñaanal naa lu bari jàll nañ bon si Modou Lo sant yàlla la ñu newoon tey koo xam ne dafa bëgg soxna te mun a om wala koo xam ne dafa yor wàllu rab faru rab wala mu yor gelu rab si Modou noo def ak moom. maanaam koo xam ne dafa bëgg jabar waaw te mënagul am waaw su ñëwee ci si Modou yàlla su nanguwul lu may woon ci at boobu di nga am soxna ala kulli alim loolu moom sama liggéey la benn bi waaw faru rab waxoon naa la ko ci suñu première émission boo nekkee jigéen nga ñëw ci man diiru ñetti fan dinaa ko dàq ngay nekk góor ñëw ci man fii ak ñeenti fan 4 jours dinaa ko dàq loolu moom yàlla may na ma ko ñett fan nga wax de si Modou ak faru rab ni mu garaawee mais man damaa yor ay rab juddoo ci rab yor samay bagage ko mais est-ce que ku yoru rab mën naa faj rab mu ku la naan yoruma rab mën na naan la Baye As mën naa faj rab day wax lu ko nekk gis nga Baye As rab dafa am doole boo yorul rab mënoo faj rab loolu maa koy wax man sëñ Modou léegi sëñ Modou yow bu ñëwoon tey ci koo xam ne ci jamono yi léegi nga xam ne moo leen réew ci wàllu politique ana sëñ Modou loo ci gis ak loo ci wax. incha allah wàllum politique bi Baye As gis naa ci benn pompal boo xam ne Baye As man du ma bëgg a wax yeneen yi maanaam ci affaire yu mel nii ndax man damay wax ci suuf lu bari ñi ma jur xam nañ ma may kan mais gis nga jamono ji nii am na benn politique boo xam ne siw na trop dina jëli réew aduna dina déddu aduna dina génn aduna ah si Modou loolu moom yéeme na di
yéeme na Baye As deuxième bi démb laa dugg Dakar dama fanaan Baye As di gis fii Dakar dina yëngu fii ak ñaari weer boo moytuwul dina yëngu Dakar dina yënguwaat fii ak ñaari weer waaw bu weesu li fi passé woon ma ne bu wees li fi nekkoon wala xam nga mën na ñàkkatalu noonu mais di nga dégg fii Baye As ay yëngu-yëngu diiru ñaari weer waaw ndax li ma gis man moom maa ko gis si wàllu politique bi tamit li may faral di wax politicien boo xam ne bëgg nga falu wala nga bëgg ñu yokkal la garab boo ñëwee ci suñu Modou yaa xam dangay xëccoo benn affaire waxoon na la ko ci sama émission bale su ma la takkalee sama nubu bi may takkal gars yi ci sa tànka droite force di nga doon daali force di nga doon daal di nga falu te mënu ci dara ah bon gars yi dégg ngeen ko Sëñ Modou ne am na loo xam ne bu ko defalee ñi nga xam ne ñooy xëccoo kenn mën da tee borom ne ko daal yi gon gars yi acca daw leen gaaw yéen la ñuy xaar Sëñ Modou ñu ñëwaat am lu bari loo xam ne waxoon nañ ko ci jamono yee passé mu nekk ci mbiru loo xam ne koo xam ne dafa feebaroon wala mu télé ana Sëñ Modou nu muy def ak moom koo xam ne dafa feebar waaw télé waaw télé waaw koo xam ne dafa télé moom too nekkul judduwaale boo ñëwee ci Sëñ Modou loolu yaakaar naa faj naa ko rek ci lu ma tudd weer wala yaasin kooku dafa feebaroon feebar bu mel noonu war na mo sax ndeysaan ñeenti weer ci feebar bi mu dem fu ne fii ba Touba dem na ko ñaan mu ñëw ci man ma dimbale ko to yàlla tax ak sama xam-xam yàlla dogal naa weer na ci koo xam ne daal dafa télé too nekkul judduwaale naa koy faj wax dëgg daal ah gon loolu leer na gon ñu ne leen rendez-vous à ne pas rater ndaxte olof Njaay ne ne tund du taxaw ñu nataal net li ci lamiñu borom la daqee ndaxte loo gis rek jamono ji ñu nekk defal lembi réew mi muy li nga xam ne liggéeyante bi ak njabarante bi ak ñaanante bi Sëñ Modou ana loo gis ci loolu ak loo ci wax ñaanante bi moom ak tamit di liggéey say morom wala nga ne si benn place nit jóge fee bugg laa gëni foofu Baye As dañuy gis lu ne ñun ñii dañuy gis lu ne jamono bi wax naa ko jamono bi jaxasoo na adduna bi jeex na ndax li yaakaar naa amul doon bu njëkk mais li ma gis Modou esta bi Baye As ci réew mi jaaxal na ma trop ba tax na koo xam ne jaar nga ci man boo jaaree ci man soo buggee soo buggul dama lay samp far laa ko boo jaaree ci Modou dama lay samp ba kenn bul et du la daal waaw pour samp est-ce que samp nit yomb na ndaxte am na ñu bari ñoo xam ne maamoon nañ léegi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru koo wax mu ne samp ndaxte léegi nee nañ olofu sëriñu Ndakaar yi yàq nañ dëkk bi ndaxte dañ leen maamoon est-ce que loolu dëgg la loolu Baye As loolu mën na nekk gis nga samp nit Baye As ma wax la benn affaire samp nit lii maa ko wax gis nga samp nit yombul gis nga samp nit faw nga nekk doomu tuur faw nga yor ay rab wala nga yor ay jinne yu wér nga doog a samp nit gi assuré ko ne ba girdul lu des mais ci sa dund di nga yokk toog kenn mën si yow ñaari salamaan kenn mën ci yow ñaari salaam waaw mais Sëñ Modou léegi dañoo gis ñu bari en général ñuy mbubboo sëriñ di yàq deru sëriñ ana looy wax ci loolu métti na ma trop Baye As métti na ma ndax lu tax métti na ma ba sax ndeysaan man wi waale sama mbokku saltigi boobu waa Gaan Seen ñoom ñu bokk de damaa gis ndeysaan damaa dégg mu wax ci benn émission lu wax lu am solo gis nga Serigne Baye As dafa yàqu léegi xam nga lu tax loo xam ne yow donoo ko nekkul judduwaale Baye As nga xëy ne man dama koy doon loolu mënu nekk dégg gis nga nit ki dangay doon wala nga xam ne danga kaa judduwaale doo gis nga bu njëkk Baye As jamono bi moo neex mais gis nga li ma gis léegi bu nekkoon bu njëkk di nga gis ay faatu yu bari Baye As waaw ndaxte nee na séeréer léegi dafa mel ne séeréer léegi amatul
ndaxte séeréer nee na séeréer bu taxaw ci réseaux sociaux di tëkku doomu aadama ci wàllu xam-xam mu ne séeréer amatul moom waagaan loolu la wax moom ci boppam dafa mer te dafa mel ni kàddu googu dafa ñëw da nga cee dellusiwaat lu tax ngeen wax loolu waaw lu tax ñu wax ko bayaas gis nga suñu maam yi xamuñu woon loolu suñu papa yi xamuñu woon loolu ba tax na ku nekk doomu séeréer pir ñu yar la yariñu séeréer am na loo xam ne doo ko wax waaw du am loolu tax ba tax na man koo xam ne ñëw nga ci Modou rek dama lay jox ay secret yu bari comme yu mel ni nan yu mel nan mooy dama lay jox ay secret yoo xam ne Baye Ass barke alquranu karim bu la laal balaa muy am juróom-ñaari fan dañ koy robi amul den do ñëw dañ koy robi dina la yóbbu dina la may kaaraange boo nekkee ndaw boo nekkee mag force moom may la kaaraange ndax li ma gis léegi de maam yi di Baye Ass ndax boo ñëwee di taxaw di ndeysaan di teg nit ki loolu jaru ko mais gis nga saltiki ak sëriñ mu war a def ak nit ki boo gisee luy ñëw nga fexe ba loolu duñ lu ñëw nit feebar nga faj nit jaaxle nga tegal ko ñu jaxale ko waaw loolu mooy yëfu sëriñ loolu mooy yëfu saltiki mais nekkul loo xam ne yow da nga ñëw di wane wala di yàq wala di teg nit ki loolu baaxul nañ ko bàyyi waaw ndaxte léegi koo jóg mu ne maamoon réseaux sociaux yi topp leen est-ce que réseaux sociaux yi tamit bokkul ñi nga xam ne ñooy influencé yeneen maraab yi. waaw xam nga Baye Ass bëggu boos moo koy waxam mais gis nga su la caméra bi tiimee ngay wax loo xam ne mënoo ko loo xam ne ndeysaan mën nga ko loo xam ne mënoo ko lépp ngay wax to gis nga wax lu mu neex na ngay wax loo xam ne loolu nga mën gis nga Baye Ass lu tax ñun suñu famille bu ñu lii kese la ndax ñun suñu famille Baye Ass xam ne suñu famille xam nga ne lii moom dafa nekk cosaan ci ñun ba tax na duñ ko xoowee man nag damaa nekk ne seen doom nekk ndaw mujjee ñëw waaw mais suñu famille ñëpp a liggéey ñëpp waaw ndaxte loolu ci maam ya am na lu ma ci njëkk a fekke am na lu ma ci njëkk a gis gonte yi bu ñu nee doomu soose la mooy liggéey du naan guléet dañ koo doon ndaxte kéwél du tëb doom jëbët gonte yi boo ko waxee dañ koy digal dañ koy gëm tamit ndaxte li nga def li nga doon ko ko bañ dafa fekk nga gën ci ñaaw te sa an boo ko wàccee dem ci anu jaamur koo dem fekk mu toog ci anam lii nag da di sa ànd boo ko defee da laa war boo ko deful da laa war kon tey looy askan bi ak looy ñaanal ñi nga xam ne la nouvelle génération yi nga xam ne xamuñu fi ñu teg seen tànk. wallaay xanaa rek gis nga Baye Ass xale góor yi ak xale jigéen yi billaay wallaay su ma demee Baye Ass ñëppay tekki ndax ñoom dañoo nangoo liggéey mais li leen baaree moo bari Baye Ass li leen di baare moo bari ba tax na man maa ngi leen ñaanal jàmm ñaanal leen yokkute yàlla aar leen teg leen ndoxam ba benn saytaan yi du mu ci yéen ñaari salaamaaleykum fu ngeen ak ngeen ak fa tey nag dinaa leen jox benn secret ci koo xam ne dafa tiju ndeysaan koo xam ne dafa tëju tey ut ndeysaan liggéey mënul am te woo am demal ma ba ci pofton ci suba teel booy dem jobal ma safara bi ma ko sa boo demee dangay mel ni comme kuy xaas maanaam boo mel ni comme kuy xaas dangay gis xaas bi day xaw a dugg nii yàggu nga dugal ko bu pièce safara bi ba ko boobu boo ñëwee salaamaaleykum naan li nga xas ko bu mu xaw a yaatu nga dugal fa pièce 100 francs bi ba ko boobu nga doog a xas penku soow ganaar sàmm nga indi loolu Baye Ass dëppal ma ko weer ko ba mu woo nga pat ko ba mu def sunguf waaw nga koy denceeg nag pièce su xaalis 100 francs ndax boo ko deful jinne yi dañ koy nangu booy sangu tamit boo cobee sunguf bi ba dugal ci ndox sànniwaat ci beneen pièce 100 francs nga sango ko boo dee jigéen defal ma ko
ñetti fan bu dee góor diwal ma ko ñeenti fan voyage parce que alquranu karim at boobu di nga gis xibaar ki loo dugg day mi de sotti inshallah xaal bi day ñëw loolu leer na ma ne ko loolu leer na waaw wala léegi nag maa ngi sant voyage di sant ñëpp voyage yow moom dama la ñaanal jàmm rek ndeysaan ak yokkute yàlla aar la teg la loxo xam tamit li ma bëgg na wax tuuti rek voyage li ma gis tamit muy circulé ci internet bi fan yi benn maire boo xam ne ndeysaan dafa yegg ci deuxième étage voyage ñu koy filmo di dugal loolu maa ngi koy ñaawlu nit ñi ñoo ngi naan démb la ñu nga voyage loolu kooku nekkul dem voyage ñun xam nañu dem mais kooku ku moytuwul sax ngay wax ci moom lu ñaaw da ngay yàqu wala nga la loolu maa leen ko wax man Saltiki Modou ndax dama gis ci moom lu leer nañ waaw asalaamaaleykum da nga am ci moom lu leer nañ mais kooku en général fi mu ne leme na dëkk bi ndaxte foo toll ñu naan dëm bi di coow dëm bi man affaire bi jaaxal ñu ñëpp ndaxte man moom nangoo mais leme na Sénégal loolu tax mu di ma trop voyage ndax man nii koo xam ne mu yow dangay jàpp dem comme xele man Modou nit ñëw ci man dem jàpp ko dama lay naan tey ñu bàyyi la tey wala ñu jàpp ko tey kon ku mel noonu dem jaaxal ko loolu tax ma ne la lii damaa jëj leer nañ voyage mais gis nga meer bi wallaay taali waliw la wallaay xaasim waliw la mais nekkul koo xam ne dem la wallaay xaasim doo nga doo gis nga lu mu àndal noonu ba tax mu def noonu nekkul nen doo meer bi suñu forcé mu jóg ci boppam force mu jóg ci boppam waaw man daal ay mbokkam nañ ko faji ci côté mystique jërëjëf loolu leer na jërëjëf gon acca looy tàggatoo mbokk ñi ak looy woote ñi nga xam ne ñooy clients yi nga xam ne dañoo faral di soxla Serigne Modou ana looy wax ci ñoom ak ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo ji waaw ndeysaan sant leen rek di leen gërëm gars yi moom aw ma seen fay wallahi xaasim di nuyu tamit sama waate bu baax a baax fi maa juddoo dëkk bi sax jaxaw siin dèjà di nuyu sama gara fereel Ibrahima Sarr borom bu baax la maa ngi ko nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di leen nuyu bu baax Baye As waaw di nuyu ñëpp waaw di leen naan daal ndeysaan koo xam ne daal ndeysaan ne sa xel nekk na pour nga ñëw yéen bi yëg si na Serigne Modou mais su xam ne sax pour rek ak sa santé dama la ñaanal teel a tax boo ñëwee ma ñaanal la teel a tax walaay xam si man dama bëgg ñëpp teg Baye As dama bëgg ñëpp yor kaaraange loolu rek moom fi mu may tamit nekk daal walaay xam si waaw kon loolu rafet na kon dégg ngeen ko Serigne ne Modou ne na bëggul lu naqari kenn li neex ñëpp moom lay wut kon rendez-vous à ne pas rater Serigne Modou ku ko bëgg a gis wala nga bëgg a jot ci moom dina la defal numéro bi ci suufu écran bi mu ngi fekkoo baax jaxaaw ku ko bëgg a contacter wala nga bëgg koo gis bu fekkente ne mënoo dem ci moom bu ngeen joxante ay rendez-vous foo mën a nekk Sénégal say bagage dina la fekk ñuy jaajëfal ñëpp di nuyu téléspectateur ñi seetaan ñëpp ak fu waay mën a nekk ñu naan jërëjëf rendez-vous ba beneen yoon jaajëf merci beaucoup.